بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، mbokk jullit ñi gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene woy ci li ñu tàmbale woon mooy jàngat téere wu mag wile di kitaabu tawxid. muy téere woo xamante ne nag comme niñ ko xamee ñun ñëpp, ki ko taalif di Muhammad ibn Abdul Wahab da ko taalifoon ngir jàngale ca lépp solo ci diine lislaam, muy war gi ñu war wéetal yàlla, jaamu ko moom kott walis leneen wala keneen. ci tënk daal jagleel ko jaamu gi moom, moo xam jaamu goo xamante ni xol yee koy def, wala jaamu goo xamante ni làmmiñ wee koy def, wala jaamu goo xamante ni cër yee koy def. boo dem seen jaamu yi ñu jox ko borom bi subhaana, ndax moom rek moo ko yeyoo. yàlla nag ci yërmandeem ak yombaloon nañu dañu yemoon ca buntu bi borom téere bi dàkkantale addu'a ila shahadati an la ilaha illa allah. muy buntu woo xamante ni dafa wubbi nag ngir leeral war gi mu war ci jullit wi ginnaaw gi nga xamante ni xam na lii di tawxid, xam na lii di wéetal borom bi subhaana, nekkal ko ci ay waxam, ci ay pas-pasam, ci ay jëfam. gannaaw loole nag li war ca moom mooy tawxid boobee mu woo ci nit ñi. mu rataloon ca loole nag awlaaye gu mag a mag fa yàlla di wax ak yonantaam Muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi ne ko waxal ni lii mooy sama yoon wi mooy lan? woote nag jëme ca yàlla, woote jëme ca ñu jaamu yàlla moom kott walis leneen wala keneen. ala basiratin, ma koy def nag loole teg ko ci xam-xam gu leer nañ, waaye kóolute gu wér péng, waaye sax ca loole bañ di ci déngi-déngi. ana wa man ittabaani, man ca loole lay woote, ñama topp it gëm ma dëggal ma ca loole la ñuy woote. man ca xam-xam gu leer la nekk, ci yaqiin la nekk, ci sax ci li ma sama diine gi ci la ne. ñama topp it ca loole la ñu nekk. mu ne nag mu toftale ci mu ne wa subhanallah, sell ñeel na borom bi, mooy ni dàqal nañu borom bi lépp loo xamante ni ak doyadi la, mooy melokaan gu doyadi, tur gu doyadi, jëf ju doyadi. loole yëpp dàqal nañ ko borom bi, waaye it dàqal nañ ko di ko utal naataango ci mindaafonam yi, ndaxte loolee nag doyadil yàlla la. doyadil yàlla weesuwul nga jël mindaafoon wi nga xamante ni lompoñ na, munulul boppam dara, nekkul woon yàlla nekkal ko. ba mu ko nekkalee ba pare moom ci mindaafoon bi ci boppam ay mbiram munu cee taxaw, munu cee jot dara, muy xewal, munul dàqal boppam lenn li lor loolu ni borom boobee subhaanahu wa taala moo ko defal lu ni mel. ginnaaw gi nag mu faat ko. ku mel noone nga koy méngaleeg ki nga xamante ni mooy alkabirul mutaal, mooy ki nga xamante ni mooy ku màgg ki, ku mot ki nga xamante ni kawe na ba sori lépp loo xamante ni ak doyadi la. loolee doyadi li yàlla gënu ko weesuwul loole. moo tax mu ne subhanallah, sell ñel na yàlla ci yooyu yëpp, seet na ca moom borom bi. wa ma ana min al mushrikin, man nag bokkuma ci bokkaalekat yi. mu ni yàlla li muy bokk na li mu sant yonante bi mu beral ko wax ko nit ñi, mu wax leen ci wax joo xamante ni gu leer la ne moom bokkul ci bokkaalekat yi. mooy ni duñ ko fekk ci bokkaalekat yi ci benn anam. lii nag mooy lan? mooy dañtalu ci bokkaale, dañtalu ci ñooñu bokkaale yi. lii mooy lan? lii mooy bañ bokkaale, waaye it bañ ñooñu bokkaale yi. lii moo la war yow jullit wi. ginnaaw loolee nag borom téere bi toftale ci yeneen xadiis yoo xamante ni yooyu ñoom ñëpp lu ñuy firndeel rek mooy lu aaya bi firnde woon, mooy wootee jëmee ci tawxid. tafadal ya walad. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillahi almutafarridi biluluhiya
والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. وبعد كلام قال: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال له: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، وفي رواية إلى أن يوحدوا الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. أخرجاه. morotal hadith mi nga xamanteni nak ñaari kamfore l'islam yoy di al bukhari ak muslim rasal nañ ko génne ko seen ñaari téere yu mag yooyu muy hadithu abdullah ibn abbas muy nettali rek yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu yónnee muaad radiyallahu anhu yónni ko fële ca yaman fii nag muy wax ni yonent bi ba mu yónnee muaad mu ngi yónnee muaad ci fukkeelu at ginnaaw gàddaay gi yónne ko muaad des foofe ca yaman ba ginnaaw gi nga xamante ni yonent bi faatu na Abubakar jël xilaafa gi ci la dellusiwaat moom muaad dellusiwaat Madina moom muaad ñëw na rot na ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba muy yónni muaad moom dafa génn ak moom di ko yónni yaman dafa ànd ak moom di ko gunge ba mu koy gunge nag mu koy jox ay ndénkaane moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi muaad mu ngi war waayam yonent bi di dox ci suuf war waay bi naam muaad yonent bi di ko jox ay ndénkaane ba mu ko joxee ndénkaaneem ba pare yonent bi nag bokk na ca le mu ko wax ne ko yaa muaad yow muaad innaka asa an la talqaani baada aami mën naam ginnaaw at wii de dootoo ma gis wa laallaka an tamurra bi masjidi wa qabri mën naam sax nga romb sama jàkk romb sama bàmmeel ba mu waxee loolu fa baka muaadun muaad daal di jooy ndax tiis gi mu tiis tàkkalikoo gi muy tàkkalikoog yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi fii nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu war a xam ni li tax mu yónni muaad da koy yónni ngir muaad jottali kaddu yàlla diine yàlla li ko yàlla yónni muaad jottali ko waa yaman ballighu anni walaw aaya yonent bi ma waxoon na ngeen jottali jële ca man même bu nekkee laaya la muaad nag yonent bi yónni ko foofee ngir mu jottali diine yàlla gi waa yaman waaye da ko yónni ngir mu jàngal leen atte islaam yi da ko yónni ngir mu jàngal leen xam-xam waaye da ko yónni ngir mu nekk xaakiman baynahum ngir bu ñu amee ay coow seen diggante mu atte leen ci la yàlla wax la yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wax fii nag yonent bi ne ko innaka ba mu koy wax di ko yónni ne ko innaka taati qawman min ahlil kitab xamal ni de yaa ngi jëm ci askan woo xamante ni xeet woo xamante ni ay nit yoo xamante ni ñooñu téere lañu mu namm ci yahud yeeg nasaraani ndax yahud yi am nañu tawraat nasaraani am nañu injil waaye jamono jooju nag yaman googee ñi ci ëppoon ñi fa dëkk mooy ñooñu mooy yahud yeeg nasaraani yonent bi wax ji mu wax fii Muaad ne ko yaa ngi jëm ci ay nit yoo xamante ni ñooñu téere la loole yëpp ngir xamal ko li ñu jiitaloon démb mooy xamal ko te ñan lay jëm ñan nga war a woo ndaxte nag ci woote moom doo ñëw rek sëmbartalu ci mbooloo bi di wax war nga jàng mbooloo bi ba xam leen loole nag la ko yonent bi di defal di ko xamal ca ñan la jëm innaka taati ca dëgg-dëgg yaa ngi jëm ci ay nit yoo xamante ni ñooñu téere lañu li tax
mu koy wax loolee ngir ni ñooñu yore nañu ay téere yoo xamante ni mu ngi seeni loxo ñu koy jàng mën na am boo ñëwee di leen woo ci lislaam dinañ sukkandiku ci téere yooyu wala ci lenn li ñu jàngoon commencé di daggasanteeg yow di weranteeg yow kon boog na nga préparé lii moo tax képp koo xamante ni dafa ñëw ci xeet ñëw ci dëkk ñëpp ci gox di woote li jiitu wala boog bokk na ci yu jiitu mu xam ñooñu dëkk gogee nu mu tëree dëkk boobee nu mu tëree nit ñooñu nu ñuy doxee ak seeni xalaatin balaa muy ñëw di sóobu ndax bu bëggee defar il faut que rek yooyu mu xam ko yonante bi nag ba mu ko xamalee ña mu jëm mu wax ko nag lan nga leen di woo ci lan nga leen di woo mu ne fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa allah na jiitu ci li nga leen di woo leen ci ñu seede ni amul kenn wala lenn lu yeyoo ñu jaamu ko te jaamu ji di dëgg kudul allah kudul yàlla ci beneen nettilin mu ne na nekk li nga leen di njëkk a woo mooy lan ñu wéetal yàlla jaamu ko moom kott mbokk julit wi lii nag kon dalay firndeel ni laa ilaha illa allah ndekete yoo moom mooy tawxid moom mooy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah moom mooy tawxid kon boog laa ilaha illa allah nekkul ay baat ay kaddu yoo xamante ni nit ki da koy wax nii rek waaye amul benn maana déedéet mbokk julit wi maana laa ilaha illa allah mooy maana gi gën a tedd ci maana yi maana laa ilaha illa allah mooy nga wéetal jaamu gi ñeel allah subhanahu wa taala ñeel yàlla borom bi subhanahu wa taala maana laa ilaha illa allah mooy doo jaamu kenn ku dul allahu subhanahu wa taala kon boo képp koo xamante ni mu ngi wax baat bi waaye nag buy ñaan buy dis soxloom keneen la koy dis naam képp koo xamante ni mu ngi wax baat bi waaye bu demee ba nekk ci ay xat-xat ki muy woo di sàkku ci moom mu wàllu ko keneen la ku dul yàlla képp koo xamante ni mu ngi wax kaddu gilee muy laa ilaha illa allah waaye buy demee bay wakkirlu ci keneen lay sukkandiku wakkirlu ci moom kookee na xam ni moom baat bi li mu wundu ci maana moom jëmmalul baat boobee ndaxte yooyu yëpp dafa wuteeg laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mu ni yooyu yëpp ak yeneen façon jaamu yi ñu jox ko yàlla subhanahu wa taala mbokk julit wi fii yonante bi alayhi salatu wasalaam dafa wax Muaaz ne ko yaa ngi nan li jiitu li nga leen war a woo lu si jiitu mooy laa ilaha illa allah mooy ñu seede ni laa ilaha illa allah mooy ñu weetal yàlla subhanahu wa taala loolu lu muy teg ci mbokk jullit bi mooy ni ndekete yow li ñu war a njëkk a woo nit ñi ku jóg taxaw ne da ngay woote ca lislaam li nga war a njëkk a woo nit ñi ndekete yow moo di tawhid mooy ñu weetal yàlla subhanahu wa taala jox ko jaamu gi moom kott walis leneen wala keneen mooy li njëkk li nga war a woo nit ñi mooy tuloo leen dàq lépp loo xamante ni anamu bokkaale la lépp loo xamante ni bokkaale la nga moytuloo ko doomu aadama yi lii moo war a jiitu ci li nga war a woo nit ñi waaye hadith bi dafay wone ni ndekete yoo yeneen jëful islaam yi julli woor aji makka génne azaka ak li ñuy am solo seen yooyo mbir mënu la jëriñ yow mi ko taxawee lu fekk ni li jiitu jëmmaloon nga li di tawxid kon boog tawxid mooy njëkkal lépp balaa leen di ñëw tawxid du ñëw ginnaaw gu mbir yi ñëwee moo tax mbir bu jiitu tawxid mbir moomee kenn du ko nangu du baax rëy na màgg na yàgg na sonn nga ci naam loolee yëpp am na ci waaye nag doo ci jëriñu dara kon boog li jiitu li ñu war a woon nit ñi mooy tawxid waaye nag hadith bi leeralan nañu ne mboolem jëf yi lu ñuy am solo mënuñu njëriñ doomu aadama bi la fekk tawxid jiituwu leen mbokk julit ñi boo seetloo bu baax da ngay fekk ni lii di tawxid mooy weetal yàlla ci jaamu gi jox ko àqam bañ koo utal naataango wala kenn koo xamante ni dañ ko koy bokkaale moom borom bi subhanahu wa taala ci jaamu googee da ngay fekk tawxid boobee li ngay boo ubbee kaamil alquran bi li ngay njëkk a fekk muy jëf goo xamante ni yàlla mu ngi koy nettali arab tuddee ko fiil mooy lan mooy tawxid la iyyaka na'budu loolu ngay wax ci fatiha boo ñëwee di settantal li di kaamil bi di nga fekk ndigal gi yàlla njëkk a digal doomu aadama bi mooy lan mooy tawxid ya ayuha nnas
ubudu rabbakum yéen nit ñi jaamu leen mooy wéetal leen rabbakum seen borom bi ngeen xamante ni yéen ñëpp d'accord ngeen ni moo leen sàkk moo leen bind ginnaaw gi ngeen xamante ni nekkoo leen tus kon boog tawxiid moo jiitu mooy farata bi jiitu waaye it mooy farata gi mujj kon boog mbokk jullit ni da ngay fekk sax ci alquran yonante yàlla Ibrahim mi nga xamante ni yàlla moo digaloon yonantam bi di Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi salawatu rabbi wa salaamu alayhi yàlla moo ko digaloon mu topp diine Ibrahim boobee yàlla moo koy wax ci alquran thumma awhayna ilayk an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al-mushrikin yàlla mu ne ko ginnaaw loolee digal nañ la solo nañu la waxyu nañ la ne la toppal millata Ibrahim mooy diine Ibrahim mi nga xamante ni hanifan moom de ku doon sellal jaamu gi la moom ku dëddu woon la leneen lu ñuy jaamu daa di jublu nag ci jaamu yàlla moom kott moom kenn wa ma kaana min al mushrikin bokkul woon ci bokkalekat yi naam yàlla loolee la digal yonante bi da ngay fekk Ibrahim boobee ñu digal yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi mu topp diineem Ibrahim boobee bay xool alquran wooteem gi yëpp mu ngi ko sësoon mu ngi ko tegoon ci lan ci woo nit ñi ci tawxiid kon bokk loolee lu mu lay jàngal mooy ni kon bokk te ñun xam nañu ni lépp loo xamante ni sax na ni lii diine Ibrahim la dañ ko cee war a topp lépp loo xamante ni sax na ni lii diine Ibrahim dañ ko cee war a topp duñ ci sepp dara lu dul lenn rek illa qawla Ibrahima li abi la astaghfiranna lak ba mu des lenn rek li Ibrahim waxoon baayam digoon ko ne dinaa la jéggalul sama borom te nag ñun suñu sharia képp koo xamante ni deena ci beneen diine bu dul l'islam kooke kenn du ko ñaan sàkku ci yàlla mu jéggal ko kenn du ko sàkkul yàlla mu jéggal ko kon boog kon bu ñu xamee ni Ibrahim bi yàlla sant yonante mu topp ko ca lépp ba mu des jéggal gi mu doon ñaanal baayam Ibrahim boobee diineem yëpp ci tawxiid la woon wooteem yëpp ci tawxiid la ko tegoon kon loolee lu muy wane mooy ni dañoo war ñun saa su ne rek di wax ci tawxiid di ci bamtu di ko wax moom la ñu war a tàmbalee waaye nag waruñu ko bàyyi abadan dañ ko war a di ci woo nit ñi xoolal loolu yemul sax ci Ibrahim même yonante yàlla Yusuf alayhi salaam bañ ko dugalee ca kaso ga mook ñaar ñu fa nekkoon ñaari waxambaane yi moo fa nekkoon ba ñu géntee seen gént googe ñëw di sàkku ci moom mu firil leen gént googe est-ce que Yusuf dafa tëb rek firil leen gént wi déedéet ñoom li ñu sàkku ci moom mu firil leen gént wi waaye moom li mu jiital mooy lan mooy woo leen ci tawxiid leeral leen aqu yàlla mooy nettali ni Yusuf dafa leen wax inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billah wa hum bil axirati hum kafirun man de te dëgg-dëgg bàyyi naa diine xeet woo xamante ni askan goo xamante ni mbooloo goo xamante ni ay nit yoo xamante ni laa yuminuuna billah gëmuñu yàlla te ñoom it gëmuñu li di bis penc wattabaatu li fi nekk bu mu bàyyee loole mu ne wattabaatu millata abai Ibrahima wa ishaqa wa yaqub mu ne waaye nag li fi ne mooy dama topp sama diine samay baay laa topp seen diine mu Ibrahim mu ishaq mu yaqub ma kaana lana an nushrika billah min shay ñun de yellul ci ñun ñuy bokkaale yàlla lenn dhalika fadlullahi alayna wa ala annas walakin akthara annaasi la yashkurun loole nag xewalub yàlla la ñeel mboolem nit ñi mooy nekkete yoo tawxiid xewalub yàlla la tawxiid bal sax lu nga mën a wax ba wax ko mooy tawxiid muy xewal gu gën a mag ndax ki ko yàlla jox mooy ni yow sa mujjantal boo ca deewee ajana la kon boog loolee mooy xewal gu gën a mag loolu tax Yusuf ne dhalika fadlullahi alayna wa ala annas loolu de xewlub yàlla la naam ngëneelub yàlla la naam berneelu yàlla la ñeel mboolem nit ñi walakin akthara annas la yashkurun waaye ñu bëri ci nit ñi duñu gërëm borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla woo leen ci tawxiid googe muy teral gi mu leen woo naam yàlla woo leen ci loolee indi ay nit muy ay yonant ak ñu doon yonante yooyu di borom xam-xam yi ñuy woote guddeeg bëccëg ci loole waaye nit ñi dëddu leen mbokk jullit ñuy fii nag lii yàlla nettali ci lammiñu
Yuusuf alayhi salaam loolu lu muy tekki mooy ni il faut que rek booy woote ci tawxiid il faut que rek booy woote ci tawxiid nga dañ talu set ci bépp yoon bépp tarixa bépp diine bépp parti bépp association bépp mbooloo boo xamante ni dafa wuteeg tawxiid da ngay dañ talu ci ñoom waaye nag nga leeral bu baax nit ñi sa yoon gi nga xamante ni nga soobu muy yoonu tawxiid mu nekk lu leer nañ mu nekk loo xamante ni doo ko nas-nasal ci suuf doo ko nas-nasal ci suuf yemul foofee Yuusuf di wax ak ñoom ba tey mu ne leen yaa saahibay sijn ey yéen ñi nga xamante ni samay àndandoo ngeen ci biir prison bi arbabun mutafarriquun xayrun am illahu alwaxidu alqahar ndax ay yàlla yoo xamante ni dañoo wute bari lool ñoo gën wala yàlla gi nga xamante ni moom kott la naam moom kott la te mooy ki noot mooy noot lépp ma tacbuduuna min duni illa asmaa sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultaan jaamu woo leen yéen ñii di jaamu leneen lu walis yàlla mooy loole da ciy dugg ku yettaaw yett di ko jaamu da ciy dugg ku ñëw ci garab di ko jaamu da ciy ñëw du ci dugg ki jaamu xeer da ciy dugg ku jaamu biddéew yi da ciy dugg ku jaamu weer wi da ciy dugg ku jaamu jant wi da ciy dugg ku jaamu walliwu ku ñëw ci benn bàmmeel di ko jaamu wala xamba yeeg bois sacré ñoom ñëpp dañ ciy dugg ma taabuduuna min duni jaamu leen walis yàlla illa asmaa lu dul ay tur yoo xamante ni sammaytumuha yéen a ko fental seen bopp yéen ak seen i baay yéen a ko fental seen bopp tuddee ko nu leen neex waaye nag ma anzala allahu biha min sultaan xam leen ni mbir yooyu ngeen fent tuddee ko nu leen neex di ko jaamu nag yéen ak seen i baay yi leen jiitu woon nekkoon ci ceddo gu bet xam leen ni yàlla wàccewul ci loole aw lay mooy ni amu leen ci benn lay ku jóge ci yàlla naam ki ñëw ci bàmmeel ku ñëw ci sëriñ di ko sujootal ki ñëw ci keneen di ko jaamu di tuur deret wala ay soow ak yu ni mel na xam ni loolee muy def moo ko fental boppam moom ak i maamam moom ak i ñoñam waaye nag amu ci benn lay boo xamante ni mën na ko toxal jëlee ko ci borom bi wala ñi fi yàlla yónni woon muy ay yonantam yamul foofee moom Yuusuf ba tey mu ne inil xukmu illa lillah atte bi yàlla rek moo ko moom lan la atte lan la digle amara alla taabudu illa iya lu mu digle mooy bu leen jaamu kenn ku dul moom dalika diinul qayyim lii mooy diine gi jub gi diine gu baax gi walakin akthara annas la yaalamuun waaye ñu ëpp ci nit ñi xamuñu xoolal ñu ngi ko laaj firi gént walakin balaa muy firi gént boobe mu def am mëmbastal bi mooy lan woo leen ci tawxiid xamal leen ni diine maam ya ñu nekk dara baaxu ca li baax mooy diine yàlla mooy diine Ibrahim mooy diine Ishaq mooy diine Yaqub mooy diine mboolem seen yonant yi mooy weetal yàlla moom kottu walis keneen kon bokk julit bi bokk wootekat ci lislaam nit ñi mën nañu ñëw ca yow di laaj nga ubbee leen ci lislaam di laaj seeni soxla bëgg nga wax ci nangam ak sangam loolee ñuy sàkku ci yow waru la tere benn yoon nga woo leen ci li jiitu ci tawxiid moytule leen lépp loo xamante ni day gàkkal seen diine lépp loo xamante ni bokkaale la surtout nag bu ñu nekkee ci jamono joo xamante ni lii di bokkaale weesaaroo na ci anam yoo xamante ni ëpp na sax lu nit mën a xalaat yamul foofee moom yonante bi alayhi salaatu wassalaam ba mu xamalee Muaaz ne ko li jiitu mooy tawxiid woo nit ñi ci tawxiid même bu nekkee ñi ngay woo am nañu téere jàng nañu woo leen ci tawxiid ndaxte nag tawxiid moom kenn mënul dem ba ne ma de doyal naa ca xam naa ko loolee de ku ko wax na xam ni moom xamul sax lan mooy tawxiid gannaaw loolee nag yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ni Muaaz fa in hum ataauka li dalik buñ la toppee ca loolee mooy ni buñ la toppee ci tawxiid boobee wuyu si la ci tawxiid googee naam loolee lu muy wone mbokk jullit bi mooy ni kon bokk ñumte la bu mag aw wootekat ñëw ci aw dëkk aw gox goo xamante ni mu ngi fees dell ak bokkaale mu ngi fees dell nit ñi weer seen bopp ci ay mindaafoon ci keneen wala ñeneen ñu dul yàlla subhanahu wa taala muy wax ci lan au lieu mu wax ci tawxiid au lieu mu tere leen loolee ñuy def muy bokkaale gu mag gi
au lieu mu def loolee mu ngi nekk ci leen di leen wax ci ngëneelu yenn jëfi na qiyaamu layli ju guddi di julli naam lu rëy la wala woor altine woor alxamis woor bis nangam ak sangam naam loolu lu rëy la wala di leen wax di leen sikkat di tudd yàlla lu bëri naam loolee lu rëy la waaye nag warul di wax ci yooyo bàyyi nag li ñu war a wax li war a jiitu ñu wax ko warul wax loolee bàyyi nit ñi ñu nekk ci loo xamante ni ñu ngi ci buñ ci deewee dee nañu ci bokkale goo xamante ni musiba naaru lay la musiba naaru lay la li war kay mooy mu woo leen ca lan ci tawxiid waaye ñu ni men li tax duñu woo nit ñi ci tawxiid dina woon na ci yeneen mbir yoo xamante ni lu ñu am solo seen solo googa mënut a am solo lu dul ni tawxiid moo jiitu li tax duñu def lu ni men ndaxte dañuy ñenn ci ñoom dañuy taafantoo ay wax boo waxee ñu ne ñun de li wute yu am ci xeet wi duñ ci wax lan mooy wute yu am ci xeet wi wute yooyu nga bañ a wax wute googee moo taxoon yàlla yónni ay ndawam wute yooyu moo taxoon yàlla yónni nuux ba muhammad salawatu rabbi wasalaamu alayhi ngir mu wax ci naam wute googee nga bañ a wax te ci sa lammiñ ne doo ca wax wute googee ñi la gën la fuuf gën la xeet ci xeet wi gën la xeet ci nit ñi ëpp la xam-xam gën la baax muy yonent yi ñooñu ci yooyu lañ doon wax ñeneen da nga leen di gis seen dëkk mu ngi fees dell nit ñi di jaamu keneen ku dul yàlla bàmmeel yi nit ñi fay dem di sàkku seeni soxla nit ñi ngi jàpp ni keneen moo leen mënal seen àdduna ak alaxira ak yu ni men yoo xamante ni waxuma ñu dem Indonésie wala ñu dem Inde wala ñu dem beneen dëkk mu ngi am dëkk boo xamante ni mu ngi tudd Sénégal naam nit ñëw foofee gis fa loolee te loolee nag normalul loolee tilimal dëkk bi loolee tardel dëkk bi loolee tardel askan bi loolee xajamal dundu waa Sénégal àdduna ak alaxira nit ñëw ci lu ni men dëkk bu ni men yàqu ndax loolee ko yàq naam au lieu mu wax ca loolee muy wax naan ci buur yi sàcc nañu suñu xaalis détourné nañu xaalis xoolal war nañu am télé fii nangam ak sangam ci mbirum àdduna naam yooyu mbir buñ ci waree wax dafa war a ñëw ginnaaw gu ñuy waxee ci tawhid ba pare yooyu jàngoro buñ ko waree dute baaraam dañ ko war a dut baaraam gannaaw gu ñu dute baaraam jàngoro gu mag gi mooy lan mooy shirk mooy bokkaale yàlla mooy jël ak ko yàlla jox ko keneen koo xamante ni mënalul boppam moom laa wax de mënalul boppam tus balaa mu koy mënal keneen naam kon boog ñii aw ci yoon wi bañ a wax ci li ñu war a wax di wax ci leneen bañ a dut baaraam jàngoro gu mag gi di dut baaraam jàngoro yu ndaw yi ñii nañu xam ni wuteeg nañu manhaju rasul sallallahu alayhi wa sallam fi daawati ila allah wuteeg nañu yoonu yonent bi ci woote jëme ci lan jëme ci yàlla kon bokk yow li la war mbokk julit bi mbokk wootekat bi mooy nga woo nit ñi ci tawhid balaa nga leen woo ci leneen waaye nga dàq moytuloo leen li di shirk balaa nga leen dàqloo wala di leen moytuloo leneen waaye nag li tax nit ñi di bëgg di wax ci yeneen ndaxte lii woote ci tawhid dafa laaj dëggu dafa laaj am fit waaye dafa laaj muñ ndax lor gu nekk di mën na la ca fekk te nag nit ñu bare pare wuñu pour rangu ay lor ngir yàlla subhanahu wa taala waaye ku deful loolu sa yastabdilu llahu xayran minhu ku deful loole yàlla dina ko fi indi ñeneen ñoo xamante ni pare nañu pour def loole yàlla yi awale seen loxo awale si seen kaddoom moom borom bi jëm ca kaw féete beneen kaddu kaw naam yonent bi nag ba mu waxee loolu mu ne ko buñ la toppee ca loole toppee leen ci topp la ci tawxid boobee lan ngay def mu ne fa a'limhum anna allah aftarada alayhim 5 salawatin fi kulli yawmin wa layla na nga leen xamal ni nag ginnaaw loole mu ni yàlla faratal na ci ñoom julli juróom ci bis bi julli juróom kon boog julli juróom li mu am solo ba yegg fi mu yegg solom googi mun ta ñëw mukk ginnaaw tawxid mu ne nag fa inhum ataauka li dhalik buñ la toppee ca loole fa alimhum anna allah aftarada alayhim sadaqatan tuuxadu min agniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim buñ la toppee ci loole na nga leen xamal ni yàlla faratal na ci ñoom mooy faratal na ca ñim woomal ca ñoom benn sarax muy azaka boo xamante ni dañ koy jëlee ca ña woomal jox ko delloo ko ci ña nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw loolee boo delloo ci téere fiq yi faram fàcce nañ ko fa in hum ataauka li dhalik buñ la toppee ci loole nangu joxe azaka bi fa iyyaka wa karaima amwalihim moytul seen alal gi gën a duun
mooy ni ki ñu yónni pour mu jël azaka bi dajale ko indi ko kookee dafa war a moytu ñaari mbir warul dem fekk alal gi ëpp solo gi gën a duun masalan mu ñëw ci gétt warul fekk kuy yu gën a mag yi gën a ki mu jël ko déedéet warul fekk lu gën a ragg mu jël ko li tax warul jël li gën a duun li gën a ci alal gi mu génne ko ni muy azaka bi ndax loolee bu ko defee dina lor borom alal gi li tax warul fekk li gën a loof ci alal gi li gën a ñàkk solo ci alal gi mu ne lii lay génnee azaka ndax loolee bu ko defee dina lor ñi nga xamante ni mooy ñi ñàkk ñi war a jël azaka boobe moo tax islam da koy digal mu diggu doomu ci loolee loolu la yonante bi di wax ci hadith bi mu ne ko nag wattaqi daawata al mazlum moytul ñaanu ku ñu tooñ fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi hijab ndax amul lenn lu dox digganteem ak diggante yàlla daawatal mazlum boobee mu wax nag mooy ku ñu tooñ moo xam julit la moo xam yéeféer la moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam ku mu mënti doon ku ñuy tooñ ñaanam baaxoot ci ki tooñ loolu tax nit ki war a moytu di tooñ ci làmmiñam tooñ ci ay cëram tooñ ci ay jëf war a moytu loolee naam te ndaxte tooñ googee bokk na ci li nga xamante ni dafay gàkkal diine nit ki naam nit ki war ko moytu bu baax naam tafaddal ya walad ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه فبات الناس يذوقون ليلتهم أيهم يعطاها فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها فقال أين علي بن أبي طالب فقيل هو يشتكي عينيه فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينه ودعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع فأعطاه الراية وقال انفذ على رجلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم قوله يذوقون أي يقولون ginnaaw loolee nag mu indi beneen xadis boo xamante ni ci li muy wax rek mooy loolu mooy woote jëme ci tawxid woote jëme ci laa ilaha illa allah muy xadis Sahl ibn Saad radiyallahu anhuma Sahl ibn Saad dafay wax fii mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bisu xaybar mooy xare xaybar mu am ci atum juróom-ñaar ginnaaw gàddaayu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne bis boobee yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa wax ni dina ëllëg de dinaa jox raaya bi dinaa ko jox aw nit koo xamante ni ku bëgg yàlla la ku bëgg yonante yàlla wi la waaye ku yàlla bëgg la ku yonante yàlla wi bëgg la fii nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam bis bi yonent bi ba mu génne Medina di dem ca Xaybar mooy dëkkuwaayu ay yahud lañu woon ñoo fa dëkkoon boobee dafa bàyyi woon ci ginnaawam Ali mooy Ali génnul woon ak l'armée bi ginnaaw bi la Ali ne yonent bi nan lay génnee bàyyi ma ci ginnaaw daal di génn daal di dem bu jamono jooju dafa feebaroon ba mu demee dab yonent bi fekk ko Xaybar ba ñu yeggee Xaybar ca ngoon ge noone la yonent bi wax loolee ne suba de dinaa jox raaya bi nit koo xamante ni ku bëgg yàlla la ak yonentam la ku yàlla ak yonentam bëgg la raaya nag buñ ko waxee mooy drapeau bi nga xamante ni ñi guerre ñi jàmmaloo dinañ koy yore waaw yëkkati ko noonu muy wane ni ki jiite l'armée bi de barab bii la nekk wax ji mu wax nag fii ne yuhibbullah wa rasula kookee ku bëgg yàlla la ku bëgg yonentam la lii dafay wane rek ni waa jooju borom liimaan la waa jooju ku dëggu la wax ji mu wax nag ne wa yuhibbullah wa rasuluhu yàlla bëgg na ko yonentam tamit bëgg na ko loolu day wane ni waa jooju ku am place gu mag a mag la ca yàlla ak yonentam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lii moo taxoon sahaaba yi bis boobee ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxee lii
ñoom nag ku nekk ci ñoom di mbébét ñu jox ko mbir mi ba Umar ibn al-Khattab waxoon wax ja sew ja ne ma ahbabtu al imarata illa yawma id musuma bëgg ay njiit musuma bëgg ñu jiital ma lu dul bis boobee li tax ndax buñ ma jiitaloon bis boobee rek dinaa ci mën a sukkandiku xam ne yàlla bëgg na ma yonantaam bëgg na ma te ñoom loolu la ñuy wut ci àdduna te ñoom loolu la ñuy wut ci àdduna yonant bi nag ne kookee noonu yaftahu llahu ala yaday yàlla dina ubbi ci jaarale ci ay loxoom dina ci ubbi xaybar boobee dëkku yahudi la ñu tabax fa ay tabax yoo xamante ni day jafe lool nga ubbi tabax yooyu ba dugg foofee naam mooy li ñu tuddee al xusuun mu nekk ay tabax yoo xamante ni day jafe lool beneen larme ñëw dugg foofee yonent bi nag mu ne waa jooju yàlla dina def ba dëkk woowee di xaybar ñu ubbi ko mu nekk dëkkub lislaam aha ba mu waxee loolu moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi nit ñi nag fanaan ci guddi si di xuus ci kan la ñu war a jox loole kan mooy waa jooju yonent bi wax naam kan mooy waa jooju waaye ba ñu yeewoo rek fajar rek ñu xëy dem te yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ñu xëy dem te yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ku ne nag ci ñoom jàpp ni moom lañ koy jox ku nekk ci ñoom jàpp ni moom lañ koy jox ba ñu ñëwee yonent bi ne ana ali ibn abi talib xoolal ali ñëwul de mooy ni yow sa wërsëg fu mu nekk yàlla dina la ko jox ali ñëwul de ñëwul nit ñee ñëw ku ne ñi ñëw jàpp ni ku ne ci ñoom jàpp ni moom lañ koy jox ali ñëwul yonent bi ba ñu ñëwee doon ayna ali ibn abi talib ana ali ibn abi talib li moo tax nit ki war a gëm ni li yàlla ne fa lay toll fa lay yegg loolu lay am dina ko am naam dina ko am aha yonent bi ne ayna ali ibn abi talib ñu ne ko moom de dafay am lu muy mettitlu day joytu lii di ay bëtam ndax boobee dafa wànnante comme nu mu ñëwee ci yeneen nettali yonent bi yónni sahaaba yi ñu dem indi ko ki mu yónni nag mooy salamata ibnul akwa kooke moo ko indi di ko gindi di ko wattat di ko gindi ba indi ko ci yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi ba mu ñëwee ci yonent bi salawatu rabbi wasalaam ñaanal ko daal di tufli ñaanal ko daal di tufli kon nu mu ñëwee ci yeneen ci riwaaya bi tufli ci ñaari bët yi ba mu tuflee rek ali ibn abi talib daal di wér ca saasi ba mu wéree nag yonent bi jox ko raaya bi jox ko drapeau bi ba mu ko joxee drapeau bi nag mu ne ko unfuz ala rislika na nga dem di dox waaye nga teey nag bañ a yàqamti dox nanka ba yegg nag si seen dëkkuwaay yi ba yegg ci dëkkuwaay yi yahud yooyu di xaybar fa ñu dëkk doxal nank ba yegg ca ñoom fa ñu dëkk boo fa yeggee lan ngay def thumma duuhum ila l'islam ginnaaw gi nag nga woo leen ci islam mooy nga woo leen ci baatu ñaari seede yi mooy laa ilaha illa allah muy tawxid muhammadun rasulullah muhammad mooy yonante yàlla wi xoolal loolee la jiital balaa sax guerre di ñëw balaa ngay jàmmoorloo ak nit ñi mooy lan woo leen ci tawxid moo jiitu lépp yaa axal islam waaw am na yu ñuy wax naan dañoo war a nangam ak sangam dëkk bi dañ ci war a def yi lamp dëkk bi dañ ci war a corruption dañ ko war a xeex nangam ak sangam dañ ko war a xeex naam d'accord nañu ak yow waaye li jiitu mooy lan mooy tawxid bu ñu jëloon rajo yi jël télé yi jël waxkat yi jël ñëpp laa la wax mobiliser leen ngir ñu woo dugg ci gox xaan yi dëkk yëpp woo leen ci tawxid bammel yi fa nekk ñu jaamu yëpp ñu tere loolee waaw tere loole maasale bammel yëpp ba ñu nekk comme ni ko yonent bi jàngalee naam nit ñi topp diine yàlla topp tawxid ñëpp bu ñu defoon loole léegi yàlla wàcce ay xewalam yu dul jeex ci waa Sénégal waaye buñ ne fi ñukk loolu nekk ci yeneen waxuñu duñ ko am de waaye buñ ko amee duñ ko jëriñoo comme ni ñu ko war a jëriñoo ndax lu tawxid nekkul doom barke du baax mu ne summa duuhum ila l'islam ginnaaw gi nga woo leen ci l'islam mooy lan nga woo leen ci tawxid nañu weetal yàlla ci jaamu gi nañu jël jaamu gi jox ko borom bi na nga leen woo ci l'islam na nga leen woo ñu topp yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi topp ay ndigleem bàyyi ay tereem jël seen diine bi yëpp ñu jël ko ci moom lu mu leen indil ñu dëggal ko ci waaye nag bañ a jaamoo yàlla
beneen façon jaamu wala benn façon jaamu lu dul ni rek balluwaay bi mooy yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wa axbirhum bima yajibu alayhim min xaqillahi taala ginnaaw loolee nag na nga leen xamal aqu yàlla gi war ca ñoom ci lislaam googe mooy lan mooy julli mooy woor mooy yeneen ak yeneen kon bokk yooyoo day ñëw ginnaaw tawxiid balaa taxawal julli balaa génne asaka balaa woor weeru koor li jiitu mooy lan woo nit ñi ci tawxiid ba ñu jëmbal tawxiid ndaxte tawxiid moom mooy seetal yooyu mooy baaxal yooyu naam tawxiid mooy seetal yooyu mooy baaxal yooyu fa wallahi mu koy wax nag nganeel gu nekk ci woo nit ñi ci lan ci diina lislaam woo nit ñi ci tawxiid lii nag ku ko dégg ci ñun war nga am yitte gu mag ngir am ci lan ci payoor gu duun gu ni men war nga xel bu baax ci bokk ci ñii di am payoor gu rëy gi naam ci say wax say jëf naam mu ne fa wallahi yonent bi bu waatul sax ku dëggu la asamalaak mu waat mooy ni loolee mbir moome mbir bu ñu feddali la fa wallahi li an yahdiya allah bika rajulan wahidan xayrun laka min humri annaam mu ne ko maa ngi giñ ci borom bi maa ngi giñ ci yàlla ni yàlla jubal awale sa yow njubu benn nit awale ci yow njubu benn nit xayrun lak moo gën ci yow ka xumru naam mooy gëléem goo xamante ni gëléem gu xonk la moo doon alal gu gën a màgg ci arab yi loolee nag boroom xam-xam yi ñu ne loolee mën nañ ko firi ci benn ci ñaar yi imma dafa ne ko yàlla jaarale ci yow njubu benn nit moo gën nga saraxe gëléem gu ni men mooy àdduna ak lu ci biir pour arab yi wala boog yàlla jaarale ci yow njubu benn nit moo gën nga amoon gëléem gu ni men muy alal gu bëri ji kon boog lii lu muy wane mbokku jullit bi mooy woote jëme ci tawxiid moo jiitu lépp te moom la ñu war a di bàyyiloo nit ñi xel saa su ne di ko woo bu ñu wax mukk ni at tawxiid fahim naa ni tawxiid comprendre nañ ko xam nañ ko nañu jàll ci leneen abadan yonent bi ba mu tàmbalee ba muy mujje ci dundam day woote ci tawxiid xoolal saar yi wàcc Medina ndax am na tawxiid wala amul tawxiid naam kon boog ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam gu leer ci buntu bi ak bépp buntu lislaam waaye mu dimbali ñu ba ñu sellal xam-xam googe waaye jëfe ko waaye mu dimbali ñu ba ñu sellal jëf ki waaye mu dimbali ñu ba ñu woote ci xam-xam googe woote ci lislaam googe waaye sellal woote googe ñu ñaan yàlla mu def Sénégal ak mboolem dëkku jullit mu def ko dëkku tawxiid dëkku sunna dëkku lislaam gu leer nañ boo xamante ni amul lenn loo xamante ni dañ ko cee sof wala ñu yokku ci ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu xettal ñu ci jàng xam-xamu diine bëgg xam-xamu diine هذا والعلم عند الله وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى ونبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دعا إلى دينه إلى يوم القيامة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته